salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu yéen mbokki taalibe yi ngi leen di jottali nuyoo Seydina Seydi Abdul Mutalib Tijaan yi ak ay ndigleem ak i ñaaxaateem ci siyaare kokoto bi nga xam ne moom la jàpp le 7 8 9 février 2025 incha allahu bii da ñëw joxe na ndigal ci ne nañ commencé njàngam alquran mi kàddu yi nag ñu ngi ko yëkkatee fii ci aynul maadi ci alseri ci saawiya sarif Muhammadul Habib doomu Seexna Ahmed Tijaani radiallahu taala anhu ci teewaayu Seydina Seydi Abdul Mutalib ak njabootam incha allahu taala léegi nee na nañ commencé njàngam alquran mi ci siyaare kokoto boobu ñaaxaati ci lool ak te it nag njëriñ lépp ci ñun day dellu si rek njëriñ li yëpp julliti àdduna bi ñoo koy jëriñoo ak ñu dul jullit incha allah taala léegi nag ñu ngi cay ñaaxee bu baax ci mboolem jàngkati alquran yi ak mboolem daara yi borom internet yi fu ñu fi mën a nekk ci réew mi ak sax ba ci bitim réew nañ organiser wu rek borom daara yi nga xam ne ñu ngi yore njaboot gu sew mën nañuy organiser njàng mi nga xam ne li ñuy nafar ci bis moom la ñuy organiser ñi féetoo ko ñu organiser ko ñi féetoo suuf ñu organiser ko nga xam ne chaque jour daañ ci am lim bu am solo te du yàq dara ci seen programme mu njàng aywa buñ demee nag ba mois de janvier ca fin ba lépp lu ci waay am nga joxe ko ñi recensé ko man ngay woote ci numéro yi 77 510 48 19 da ngeen ci jot sëñ Ahmed Seck wala nga woote ci 76 323 21 23 da ngeen ci jot Cheikh Ahmed Tidiane Sall wala numéro 77 405 09 16 da ngeen ci jot président Jim Soxna wala 77 573 95 52 imam Gassama wala 77 049 12 74 da ngeen ci jot sëñ Daara Baye Cissé Seck ca Medina Baye Kaolack doomu sëñ Daara Seck mi doon jiite recensement hu kaamel yi wala 77 516 09 16 da ngeen ci jot Serigne Mbaye Sall ca Kokoto numéro yi daal lu ci waay am boo jokkoo ak ñoom incha allahu dañ ko jël kon nag da ngeen dégg léegi kàddu Cherif Seydi Abdul Mutalib At-Tijaani ak ay ñaaxaateem ak ay ndigleem salaamaaleykum wa rahmatullah. الفوت هذاك العدد 65 67 mu ne dañu war a passé nag lim bi nga xam ne mooy 75000 dañ ko passé waaw fi mu nekk nañ fexe am 150 كاين واحد العدد mu ne am na ci benn lim بقدرة الله إذا وصلنا kàttanu yàlla bu ñu ci yàlla tàmbali الفتح مرة واحدة mu ne benn yoon ñoom ñëpp suñu mbir dañ ci baax ما هو عليا mu ne du ma sox waaye waa Saloum waa Sénégal waa àdduna bi yëpp Tijaan yëpp بعيد من المثل waaw waaye nag dana passé juróomi téeméer maanaam téeméeri junni waaw nañ fexe mu mat nañ góorgóorlu incha allah taala incha allah jox na ndigal ci kaamilu Kokoto yi incha allah ñu commencé ko depuis tey incha allah taala وربي يكون في yàlla nañ fekk ñun ñëpp di tànn أنا انتظرنا هناك قدام ci ñu ngi koy mu ne ñu ngi ñaan ndigal fii ci kanam Seydina Habib mi nga xam ne mooy doomu Cheikh Tidiane mubasharatan يتقبل mu ne yàlla yàlla gërëm lépp yàlla كل ما تخدموه ما في سالم من ولا اللب- في هذوك النواحي jotaay boobu lépp lu ci bool def ci jaamu yàlla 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 def jaamu yàlla gërëm من الله يتوسلنا لشيخ التجاني من يكون jàkkaarloo الخير maam Seydina النافع Habib في البلاد waaye ñu jaare ci moom mu jaare ci maam Cheikh Tidiane yéen sallam yàlla may neewitu jàmm ويكون خير أحسن من اللي كان yàlla may ñu nawet bi mu nekk nawet bu gën ci nawet yi amiin amiin ci anam mu fekk ak tan أمراض waaye yàlla may ci wér yi yàlla yokkee ci fan yi saafara ci jàngoro feeñ ak yu nëbb ñu bokk fekk ñëpp tal ko incha allah taala alhamdulillahi rabbil alamin